mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen waa daara jëf jël bu Serigne Saliou maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar di am mbégte bu baax a baax ci ne liggéey bi di doxe pëstéef bi moom mata na ko macha allah di soññewaat sama bopp bu baax te di leen soññu ngeen gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi te xam ne liggéeyu Serigne Saliou moom wërta laal suuf ndax murid moom du noppalu tout le temps moo ngi war a takk laxasaayam ne ci yittey sëñ bi kon nañ gën a góorgóorluwaat rek te gën a jàppaat te xam ne daara ji moom liggéeyee sëñ bi ak jaamu yàlla rek moo ko tax a jóg di soññaat tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci daayira bi gën a góorgóorluwaat ci lislaam bëgg tamit ñu soññewaat bu baax ñu bàyyiwaat xel bu baax liggéey bi nga xam ne si ne moo nekk ci suñ kanam muy Khelcom ji ak laylatul xadar gi nga xam ne si ne moom lañ jëm incha allah ndax fas nañ ko yéene bu laylatul xadar ñëwee fas nañ yéene dundale ko fii ci barabu Serigne Saliou bi kon maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññiwaat ñëpp ñu gën a takkaat laxasaay ba mu dëgër te xam ne si ne liggéey bi moom warta laal suuf baax na waa jërëjëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou ñu ngi wax alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu wér ndax ñun cant rek moo ñu war ba ñu suñ borom womatee ba boole ñu suñ njabootu Serigne Touba ak Cheikh Issa Diène boole waan ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou kon war nañoo sant bu baax a baax a baax di sant mbooloo mi di sant suñu jëwriñ soxna maam Boussa Fall ak yaay Seyda di sant mbooloo mi suñu ginnaaw ñëpp ñu tout tànk yi ndax ku ne xam na ne ko gis image bi ci ginnaaw yi tout tànk dong lañu àndal mais pësteef baa ngi fi jom jàng fi njàmbar baa ngi fi pas-pas baa ngi fi di santaat bu baax koo xam dañ koy beral ak cant muy Serigne Ibrahima Diène mooy suñu buntu ci liggéey bi mooy yoon yi mooy lépp ci moom rek ndigal daal la ñuy doxee ci moom ndax gis naa lii lépp bu amee moom la muy lii moo ñu ko soññ te liggéey bi moo ko joxe kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér yéen wax ne nag ñuy sant bu baax Khelcom TV 221 ñu sëñ bi ñu ngi ni sant bu baax a baax a baax di la ñaanal rajo bi yaa xam fi bëgg mu àgg fa ak télé bi yàlla na ko suñu borom àggale ci barke Seexul Xadim di wax daal jëf jël bu Serigne Saliou mi ngi nii dëggal jubal leeral Touba Daaru Xuddoos ak Touba Mbusoobe liggéeyal Serigne Saliou rek amul leneen nag dëggal jubal leeral ñu ngi ñaan nag yàlla na Serigne Saliou nangu liggéey bi te fulal ñu ko bis bu noppeetee ñun ci suñu jëmm yi yëguñu ci leen lu ñu liggéeyal Serigne Touba boobaa yàlla nañu Serigne Touba fan ko ñun
lu liggéeyal Serigne Touba rek ñun safuñu te képp ku ñuy jaay affaire jaay ñu ko Serigne Touba safuñu waaw kon nag ñoo ngi nii ay ndaw lan la bëgg a liggéeyal Serigne Touba daal yaa nañu Serigne bi tëyal boppam te taxawuñu te aar ñu suñu borom mi nga xam moo mën a sàmm jaam yaa nañu sàmm ñun ñëpp te dimbali ñu taxawuñu te aar ñu ba liggéey bi ñoo xam daal fi mu bëgg mu àgg fa yaa na ko suñu borom àggale Serigne Saliou ñu ngi nii jàkkaarloo ak moom ñu ngi koy seeree liggéey bi ma duggee ci barab bi dem nag Mbacke Balla ñu ngi lay gaaral liggéey bi tout tànk yaa ngi nii sàmmal ñu leen def ci ñoom ñu bëgg Serigne Touba def ci seen xol yi alxuraan def ci seen dënd yi xam-xam ak lépp rek moom daal tout tànk yaa ngi dénk nañ ko Serigne Saliou baax na jërëjëf wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kër Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou yàlla na yërmaane Serigne Saliou wàcc suñu jëmm yi Khelcom TV 221 ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje fii si kanamu Serigne Saliou Mbacké fii si barab bi ñu ngi leen di ziar kenn ku ci nekk si tur ak sant di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne jëf ji de dara niilu si te yàlla bum niin si darajee Serigne Saliou mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii ci jumaa ji mbooloo la moo xam ne de day doog a juddu suñ borom boole ñook ay tànk ay jànkati alxuraan ak ay jànkati xasida di mbooloo moo xam ne dañoo dogu mbooloo mu am pësteef mbooloo mu am bu yar mbooloo mu ami teggin jug fas yéene liggéeyal borom Touba waaye nag kër borom Touba dafa bëri ay bunt ñu nag bunt bi ñu jaar mooy buntu Serigne Saliou Mbacké moom lañ fas yéene liggéeyal tuddee suñ bopp jëf jël bu Serigne Saliou dëggal jubal leeral jëf joo xam ne àndut ak daray wax mbooloo mi nekk bi mu taxawee ba noppi dafa am noo xam ne noonu lay doxee muy jëfe ndigal bàyyi tere jëfe ndigal bàyyi tere jëfe ndigal bàyyi tere loolu képp la mbooloo mi doxee ba tax na ñoo ngi leen di xamal ni waxi Serigne Saliou jama waxoon ne duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ànd na ma ak ñëpp képp koo xam ne taxaw nga temm si liggéeyal Serigne Saliou ak foo mën a doon ak foo mën a bokk xajal nan la te it xajoon nan la ngir jëmi Serigne Saliou fas nañu ànd ak ñëpp liggéeyub Serigne Saliou bi kon ñu ngi si woo góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku dogu fas yéene liggéeyal Serigne Saliou si jëf ju ànd ak wax jëf jële ngi nii ndax ku jëfut doo jël te baatub jëf jël nag lu waay jëf rek ngay mën a jël kon jëf jële ngi noonu booloo maa ngi noonu ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax nag di sant bu baax a baax jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog nii muy Nogay Jenn ak soxna Zeyda Jaxate waaye tam seen kilifa gi sëñ Ibrahima Jenn sant bu baax a baax mbooloo mi di soññ suñ bopp bu baax te di leen soññ dañ xam ne am murit kat du wàcc kon nañu xëccaat laxataa yi bu baax a baax ñoo di war ba mu dëgër daal dox jëm sa la ñu tax a jug te yitteel ñu muy Khelcom gi waaye am na lu dox suñu digg Khelcom kat muy Laylatul Qadr ndax bis la boo xam ne Serigne Saliou radiyallahu anhu daf ko daan dundal te fas nañoo koo yéenee dundal fii ñu toog bis buñ sa eggee jàmm mooy Laylatul Qadr kon ñu ngi si soññu mbooloo mi si niñ leen xamee niñ ko fas yéenee dundalee nag mooy comme ni ñu xamee daara ji rek muy alxuraan ak xasida ak lépp lu neex yàlla kon ñi ngi sant bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo yor lu bari te doyewu ko dara liggéey bii kat na si tàbbal fitu Cheikh Abdou Lahad mbooloo mi yàlla na am fitu Cheikh Abdou Lahad ndax Cheikh Abdou Lahad kat fit la yor woo xam ne dafa ànd akum xel lu mu dogu dana ko def te su ko defee njëriñ doo nga siy tege waaye defal ñu pas-pasub Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall kat kenn wérante tut pas-pasam waaye mu defal ñu yërmaane Serigne Saliou Mbacké ban mën a xajoo ñëpp waaye nañu defal diine ak Cheikh Abdou Khadir Mbacké ba lu yàlla santaal la ñu nekk si salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf muridiro yaay sunu ndam
sobu xasiidat alquran sobu julee woon ak ñaan murid yi ñépp a ngi lay ñaan yàgg fi wér tamay danga fete la yërmande wallahi lu am la di wayam tabalu talube wallahi lu am la di lewen nga lool tamana mu sopu nga lool yàlla ñu ñam gëm lool yónnee tabi Xaadim lu wax nga wax yaay ki ñu tiim tarbiya nit ñi moo la ñor ñàkkal sëriñ bi la ñor xamal nu diine moo la ñor gifar nu jëm ñu xam fa ndam yàlla la saf ak alquran ak xasiidaat waxtaan ci daara ji tool ñëpp a ngi naan dunya di yaay bër mi ko naan murid yi ñëpp a yam fi yow julli yi ñëpp a yam fi yow bindee fi ñëpp a yam fi yow sama gi woon na yàlla yow jàngal liggéey ya jaamu yàlla moo la ñor jéejog tabe kawe te yàlla mooy sa mbir yara kite gën yërmande yërëm binde sàmm nga lool ku lay ragal yàlla sa mbir lii ma la wax lépp si yow lu wér la te wóor na yàlla yaa ko jëf say mbir la xamaka xam le ñaanale ka woote tooli Sëriñ Tuubaa yi mooy sa yitte gëm yàlla ragal yàlla topp yàlla dongay sawaate yaa ko seeti yàlla taxawlu na yàlla nu buur yàlla defal ci barke Seex Saalihu taw bi ak yiw ak sutura gërëm tirak nag barke gudu fanak mu jóg rafet ngir barke amina amina bijaay ya Xaadim rasul bi ñépp ko xam ne ànd ak moom allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallimi allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi auzu billahi mina sheytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jëf jël bu Serigne Saliou ñu ngi ziara bu baax a baax a baax a baax mboolem ko xam si mi ngi dégg sunu kaddu ak foo ko mën a déggee waaye di jël kaddu gi ci jëwriñu liggéey bi di Serigne Moussa bu egg fi nii feggoog Serigne Abdoulaye mi nga xam ne moo nekk coordonnateur daara ji jëwriñ Serigne Mame Cheikh Mouhamadou Bachir Serigne Fallou kon xëy na kaddu gi dama ko jël ci seenu tur ndax waxtu wi daa mel ne daa xaw a guddi waaye ñi ngi amaan mbégte bu baax di beralug ziar beralug cant Serigne Ibrahima Diène sunu baay la sunu Serigne la ndax bis bi tey moom moo ñu ko dàkkal ci Serigne bi kon ay ndawam ñëw fi jàng fi alxuraan yëkkati fi xasida lépp ñu addiyaale ko sunu jàmbar ja Serigne Touba Serigne Saliou kon Serigne Ibrahima Diène ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax a baax sans borom bàyyi ko fi moom njaboot gi
ba lim yéene sama borom dimbale ko mu àggale yéeneem waaye di ziar bu baax a baax mbokk yi soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bii nga xam ne moo di liggéey Serigne Touba Serigne Saliou te ñu awale ko ci jëf jël bi Serigne Saliou bu dee wàllu soxna yi buñ ci jiitalee yaayu daara ji yaa soxna Diop ak soxna Bindu Saliou jëwrin soxna Nogay yaa Sayda soxna Mame Boussa Fall dañuy daal di mën a yóbbaale mboolem ko xam ci ne rek yaay booy nga ci daara ji waaye li ciy solo ba ci solo mooy jëf jël bu Serigne Saliou bokk ci yomb na lool ndax yaakaar naa ne koo gis mu gën laa jege te bokk ci jëf jël bu Serigne Saliou boo ne ko dama bëgg a bokk ci seen daara ji dana la wax ni ngay def ba nga bokk ci da ngay jël carte membre bi fexe am dégagement bi at mi yëpp liñ laaj ci sëriñ bi mooy 2 junni waaye loolu yeneen activités yi nga xam ne wala yeneen programme yi nga xam ne yoonu murid da koy am faaw dañ ci dugal suñu ñaq dugal ci suñu alal ndax ñun amuñu lu dul Cheikhul Khadim kon yoonam mboolem lu mu woote rek lu mu mën a doon jëf jël bu Serigne Saliou lu ca des ginnaaw xëy na dañ ciy profité sax waxaale waa mbooloo mi ne leen jëf jël bu Serigne Saliou dafay dundal guddik Laylatul Qadr nga xam ne mooy guddi gi gën ci guddi yi te guddi googee fii lañ koy dundalee fi wetu sunu jàmbaar ji Serigne Touba Serigne Saliou kon nag kenn ku nekk bàyyi xel guddik Laylatul Qadr gi te xam ne jëf jël dana ko dundal incha allah rabbi ndax ñu ngi ciy laaj góor gu nekk 3000 jigéen ju nekk 400 kon loolu yaakaar naa ne kenn ku nekk war na koo def ci guddi goo xam ne guddi gu barkel la ci guddi goo xam ne guddi ngëneel la ci guddi goo xam ne lu ci waay def xalaa ku alin sa borom daf la koy fulal ndax bu ñu xoolee soxna May mi nga xam ne ku tudd Laylatul Qadr tudd ko yaakaar naa ne ba muy def ci Laylatul Qadr lam ci defoon mu tóor 2 ginaar wala 3 ginaar te yaakaar naa ne lam ko dikkal mooy ay conteneurs yi ginaar yoo xam ne si ne da koy def ci guddi Laylatul Qadr gi kon guddi googu ñu ngi koy soññ mboolem ko xam si ne mi ngi ci jëf jël bu Serigne Saliou na ko bàyyi xel baax des na ko dundal fii ñu ngi ciy laaj góor gu nekk 6 téeméer jigéen 4 téeméer nañ ko def muy suñu yitte ndax agsi na ba noppi waaye di soññewaat bu baax a baax ci jëf jël bi nañ ko daal di bàyyi xel di teew ci daayira yi tey bàyyi xel tamit groupe WhatsApp bi nga xam ne ci la ñuy déggantee lu ci ëpp di ci waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci Serigne Touba Serigne Saliou kon na kenn ku nekk xam ne liggéey bi sab liggéey la bu nu jàpp ne Serigne Fallou moo war a liggéey bi wala jëwri Moussa moo war a jëf ji kenn ku nekk na nga jàpp ne yëf yi bu doxee yow yaay ki ko doxal kenn ku nekk na nga jàpp ne yëf yi yow yaay ki ko war a doxal bu loolu amee rek incha allah rabbi cooxe mën naa bañ a am ndax bu Moustapha jàpp ne bu bàyyi laat demul daayira man du ma dem daayira bàyyi laat dem na daayira naa dem daayira Moustapha Dieye bu duggee ci daayira bi daa war a am ci xelam ne à chaque fois daa war a dem daayira fekkee ne ngant dafa ko ngant loo xam si ne ngant lu xat la waaye daayira bi tey nii la demee wala naa la demee tay na maa dem wala tayu maa dem nit ku dëggu te dëggal warut a doxee noonu boo dëggoo dëggal gëm li ngay def à chaque fois bu la jàmm rek dalee war ngaa mën a daal di def le tout pour teew ci lii nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou rek lañ koy defal tey yaakaar naa ne amul lu nit di def di ko jëfal Serigne Saliou di ko rëccu amul lu nit di jëfal Serigne Saliou di ko rëccu kon jëf ji buñ ci xeeb lu toll ne bën puso man gëm naa ne dana bokk ci jataay yi nga xam ne moom Serigne Touba Serigne Saliou dana ko seede ëllëg ndax jataay yi ñoo jataayal Serigne Touba Serigne Saliou moom wax na ne ëllëg yomal xiyaam jataay yooyu day taxawal jëmmi boppam seede jataay booba ne jataay bi jëmmam moo taxawoon ñu jataay ko te yomal xiyaam luñ fay seede doomu aadama lu ne rek loolu war naa jar na sol dalli weñ di dox ba keroog muy def noona kon nanu bàyyi xel ki ñu fa tax a daje nañu bàyyi xel ki tax ñu sóob suñu loxo ci liggéey bi mu di Serigne Touba Serigne Saliou moom la ñu fas yéenee liggéeyal ba keroog ñuy sàngoo suuf amuñu tayit lu ñuy bañ ci lu ñuy laaj ci Serigne Saliou mboolem koo xam ne si ne yaa ngi ci biir daara ji ñu lay laaj 6 téeméer yu jëm ci guddig Laylatul Qadr ngir yàlla ak jëmi Serigne Saliou ngay am looy gam leeke lay xalaat man sa bëgg wala sa dogu ci Serigne bi yaakaar naa ne des na ndax kenn ku nekk diggante fekk Laylatul Qadr bàyyi laat man nga fay yàq loo xam ne si ne ëpp na 6 téeméer bu dee góor la ci fii nga xam ne moo nekk barab bii nga xam ne da di barabu sunu waa ji Serigne Touba Serigne Saliou kon nanu bàyyi xel liggéey bu baax a baax waaye di amaan mbégte bu baax ci bisu tey bii
di ci ñaanalaat bu baax Serigne Ibrahima Jenn mënuñu koo ñàkk a ñaanal ndax à chaque fois sama xel bu dajee ci moom damay daal di gën a ñeme ci yoon wi damay daal di gën a xam ban position laay taxawee pour liggéey ndax kat daf noo xamal ne mbooloo lu muy bari mënul am ñàkk ñoo xam si ne dañuy gunge mbooloo ma am ca ñoo xam si ne dañoo dëggu dëggal kon juróom benn nit wala juróom-ñaari nit yu dëggal rek war nañu mën a doxal liggéey bi asamaan nag mbooloo mu toll nii kon ñi ngi amaan mbégte bu baax rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kuréelu xasida gi di leen xam ne ñun yéen ñu fi bàyyi ñun lii ngeen di def moo ñu fi bàyyi kon na ngeen ko dollee na ngeen ci dollee góorgóorlu bu baax a baax fasaaleel ci baax a baax yokkuteeg daara ji fasaaleel ci baax a baax sunu waajuru Serigne Ibrahima Jenn sa borom guddal fanam kon xëy na Cheikh Abdou Lahad wax ji du mën a gudd waaye fi ñu daanee sunu kàddu daal mooy guddig Laylatul Qadr gi engagement bu jëf jël engagé wu na ci bu baax a baax tey du ci arrière du ci dellu ginnaaw taxawaay bi ci jëf jël am mooy ku dem mu dem ku demul mu dem donte lam ciy am day doy ne saa ko tàngal dana ko jënd séddale ko fii ci bërëb bi ngir yàlla ak jëmi Serigne Saliou te nañu bàyyi xel ne bii du première fois ñu jotaay fii ngir yàlla ak jëmi Serigne bi bii du première fois ñuy jotaay fii ngir yàlla ak jëmi Serigne bi jëf jël bu Serigne Saliou lam ñaanoon Serigne bi barke Cheikhul Khadim lam ñaanoon Serigne Touba Serigne Saliou may na ko ndax bés bi nga xam ne moo nekk gën a jamono ak Serigne Saliou ñu koy dundal fii ci barab bi booba mëtuñu ñaar fukki nit boobu ñu dajale lañ am kus néew jënd ci ay sase ndox indi ko fii ci guddi googu ca guddi googee laa wax ne Serigne bi balaa at mee dikkaat na nga ñu toftalal mbooloo moo xam ne mboolem luñ bëgg a jëf danañ la ko jëfal ngir yàlla ak sa jëmm te laataa at mee ñëw gis nañ mbooloo mi ni mu dolli koo li bokk Daaru Xuddoos li bokk Mbusoobe bu ma xalaatee nag la ma ñaanu Serigne bi kon day mel ne Serigne bi fekk si nañu ci ñaan gi kon ñun ñoo ci des bu ñu am lu ñuy tiit bu ñu am lu ñuy ragal ndax ki ñu jëfal mu di Serigne Saliou xam na kan mooy borom xéewal yi mu di sa borom te ak nekkam da daan wax naan noñ toroxlu dellu ci sa borom ñaan ko xéewal yi mu may ñu ko ndax am na ko te doyewu ko dara kon nañu doolee góorgóorlu waat bu baax a baax bàyyi xel sunu jàmbaar ji Serigne Touba Serigne Saliou dolli ko ñaanal bu baax xam nga bërëb bi moom buñ ci toogee daanaka di soññaat ndaw ñi bu baax yéen la Serigne bi gën a yittewoo ci suñu jëmm yi Serigne bi ndaw ñi la gën a yittewoo ndax danañ jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña kon mboolem kuy juddu doon ndaw xamee teel la jox sa bopp Serigne Touba Serigne Saliou ndax yoon defaru gi foofu la nekk àdduna ak alaxira kon ñi ngi daanee kaddu yi di ñaan bu baax a baax sama borom àggale yéen ji nga xam ne am nañ ko ci jëf jël du soññaan mbokk góor yàlla yi du soññaan mbokk soxna yi bu baax a baax guddig Laylatul Qadr gi moom lu ñor jëf jël la te jëf jël dana ko dundal fii boole ko xam bokk jëf jël noo ca bokk ak foo mën a nekk guddig Laylatul Qadr gi rendez-vous bi fii la ci barabu Serigne Touba Serigne Saliou mboolem kuy ñëw kaddu yi di jégalu bu baax a baax mboolem lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la waaye kaddu yi ngeen waxoon ne naa ko jotal faw xana lii xëy na temps bi moo xat kon ñu daal di wàcce kaddu yi jëwriñ nga daal di def ñaan bu ko defee ñu daal di waajalaat ajjuma yi ci toppaat ndax ajjuma ju ñëw rek ñun dañu fas yéene jataayal Serigne Saliou ajjuma ju mu mën a doon dañu fas yéene jataayal Serigne Saliou kon ñu ngi soññe wàcc ajjuma yi bu baax a baax du soññe wàcc guddi Laylatul Qadr bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV